Bonjour amis fidèles internautes d'Al Amine TV, c'est toujours un plaisir de vous présenter votre émission Firil Mako di béggee bu baax a baax ñi nga xamante ne nii ñu ngi safoo Al Amine TV. Alors ñu ngi nag ci li nga xamante ne nii moom mooy safar képp ku wax safar rek sa xel dafay dem ci ki nga xamante ne nii moom mooy Serigne Touba moom mi nga xamante ne nii moom moo waral màggal gi. Ngeen ciy ànd ak seen sœur seen xarit Adja mi ngeen di safoo laaj bu njëkk bi nag moom mooy kan mooy caatu Serigne Touba. Beneen bi ci topp mooy lan mooy 18 safar bu mujj bi nag mooy kilifa gu tedd googu ñaata at la dund. Aïcha noonu rek lay def ànd ak sama équipe technique ma daal di dugg ci gox bi rek tàllal leen sama micro. Aïcha maa ngi nii nag ak sama premier intervenant sëñ bi maa ngi lay nuyu di la ziar. maa ngi lay delloo nuyu. waa Firil Mako nag ñoo la bëggoon poser 3 questions bu njëkk bi moom mooy kan moo nekk caatu Serigne Touba. question bi nga laaj nag man si li ma jàpp Serigne Touba caatam mooy sëñ Mourtala Mbacke su ma juumee nag tamit ngeen jéggal ma. waaw sëñ Touba nag wax dëgg yàlla bàyyi woon nañu ndénkaane yoo xam ne buñ ko jëfee rek dina kontaan ba keroog ñu koy fekk ji. dina si am mbégte. Aïcha bi ci topp nag moom mooy Serigne Touba ñaata at la def ci kaw suuf. bon ñaata at la def si kaw suuf jàpp ma ñaata at la def si kaw suuf nag wax dëgg yàlla. d'accord nee na jàppul ñaata at la def si kaw suuf mujjantel bi nag moom mooy buñ la waxee 18 safar sax lan mooy 18 safar. 18 safar maa ngi koy tënk ni. maanaam bu ñu nee si baatin ak si zaahir si dégg-dégg safar mooy luy lakke waaye bu tàkkee rek day leer sëñ Touba nag safar bi mu joxe ñu ngi ko jël ñun si 18 sapeur pompier numéro 18 la kon 18 mooy leeral lépp ndax yoonu sëñ Touba dafa leer te kër goo dugg amul courant day lëndëm man foofu laa ko jàpp si 18 safar. Aïcha ñoo ko déggandoo moom nag jox na li nga xamante ne nii moom la xalaat ci samay question bu njëkk bi nag nee na caatu Serigne Touba mooy Serigne Mourtada deuxième question bi ñaata at la Serigne Touba dund boobu nee na xamu ko bi mujjantel bi nag nee na Serigne Touba mu ngi sukkandiku rek ci li nga xamante ne nii moom mooy numéro 18 sapeur pompier maanaam daal leeral lépp li nga xamante ne nii lu lëndamoon la rek day koy fas yéene leeral Aïcha damay dem rek nag daal di seeti keneen. sëñ bi nuyu naa la bu baax a baax di la ziyaare bëggoon naa xam tur bi. Makhtar Sylla. Makhtar Sylla waa Firil Mako de ñoo la bëggoon a laajte 3 questions premier bi mooy kan mooy doom bu mujj ci Serigne Touba. maanaam doom bu mujj Serigne Touba Cheikh Mourtada lañ ci xam ñun ci lañ ci xam Cheikh Mourtada ci lañ ci xam moom lañ ci xam moom Cheikh Mourtada. ayca sama ñaareelu laaj rek moom mooy suñu waxee 18 safar si xel yi si lan lay dem. maanaam bu ñu waxee 18 safar ci màggal Touba la jëm ndax sëriñ bi moo waxoon ne na ngeen ma sant la yàlla bu bis bi ñu delsee na ngeen ma sant la yàlla te sant la yàlla gi ngeen ma sant la yàlla na ngeen ci jàng alxuraan jàng xasida yi ba noppi berne dañ tàmbali ginaar ba ci gileem bu leen ci yéem dara na ngeen tàmbali ci ginaar ba ki nag ba ci gileem bu leen bàyyi dara lépp li nga xam ne maanaam ngeen sant la ma ko yàlla loolu sëriñ bi de waxoon na ko ci bis bi. waaye li ci rawati mooy jàng alxuraan gi ak jàng xasida yi waaw ndax mbégteem ñëpp la ndax bis yi bu jotee waa àggina dañ koy yëg waa malakut dañ koy yëg maanaam ñëpp ñi nga xam ne maanaam ñu ngi ci ñëpp góor yàlla yëpp dañuy yëg ne bis bi dikk si na ndax surtout waa àggina sax ñooy gën a yëg ne bis bi dikk si na waaw kon bis bi moom lépp lu ci waaye mën a jëf jàng alxuraan jàng xasida lépp loo mën a am sa ñaq nga def ko te sëriñ bi tax berneel jaamu yàlla yi te it màggal dañ koy waaj te waaj biñ koy waaj mooy dañuy raxas sunu jëmm yi raxas sunu xol yi sellal sunu jëmm yi képp ku ñu gis ñu yéene ko jàmm ëmbal ko yiw ab taalibe de la ko war mooy jëfe ndigal tey bàyyi tere te sëriñ bi de ba mu digalee maanaam ci ndigal jëfe ndigal bàyyi tere rek lañu sëriñ bi àndee ndax sëriñ bi léppam jaamu yàlla la ba yàlla may ko lii mu am tey jii ci jamono ba yàlla may ko lii ndax kenn ku ne ab taalibe Sëriñ Tuubaa foo mën a dekk ambassadeur nga fa doon ci Sëriñ Tuubaa
te la koy waral mooy sa jëmm ak sa melokaan képp ku gis war naa naw Sëñ Tuubaa. Aïcha sëñ bi li nga wax am na solo bu baax a baax mais 18 safar moom mooy lan exactement. 18 safar mooy jëmmi màggal gi mooy jëmmi màggal gi xam Sëñ Tuubaa ci la waxee ne santal leen ma yàlla mooy 18 safar mooy jëmmi màggal gi mooy 18 safar yeneen yi ngi def dañuy waajal màggal gi di safar ngir màggal gi dol na dayoo ba nga xam ne dootul jëmmi 18 safar képp murid yi ci boppam seen xër ak seen bëgg Sëñ Tuubaa ak seen mahabba Sëñ Tuubaa moo tax bis bi yëpp ñu koy màggal. yaakaar naa ne kàddu yi leer na bu baax a baax sama dernière laaj lekk moom mooy ki nga xamante ne nii moom mooy Serigne Touba ñaata at la dund. loolu nag maanaam desuma ci ak teewlu ndax daf maa bett ndax lu ma bett moom duma ci wax lu ma ci mënut. Aïcha ba tey nag yéen a ngi ci seen biir émission firil ma ko nee naa leen chaque jour mag yaa ngi ci biir gone ngay góor maa ngay jigéen fekk si fi nag sama benn maman nuyu naa la di la ziar bëggoon xam tur bi. waa man la Soxna Gueye may wax bisimilahi rahmaani rahim yàlla nañ ko tàmbalee bisimilahi rahmaani rahim eggale ko alhamdulilahi rabbil alamina di ñaan sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér Mbàkke lu mu dund doyut leeru sëñ Basiiru googu lu mu dund doyut balla ay saburi sëriñ Mbàkke maaram maam asta wàll mi ci naawel sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér ku ne amin yàlla na fi yàgg te wér di siyaar xalifa général Baye Fall kullu xalifa rek ñoo ngi lay ziyaar ci barke weeru màggal gi di sant yàlla yontu beeg sëriñ Touba bañ ko dalee màggal ba nëgën see at mu jot ñu màggal ko ñu judd ci yaru ci màgg ci te nit ku nekk la nga nàmp rek ngay toqamte ko ñun sëñ Touba rek lañ ñu xam xamuñu lenn lu dul sëriñ Touba moom lañ gëm moom lañ bëgg moom lañu xam moom lañu wóolu ilaa Touba rek nag takku jug barke incha allah maman nuyoo bi neex na trop macha allah Aïcha bëggoon nañoo nag xam kan mooy doom bu mujj ci ki nga xamante ne nii moom mooy Serigne Touba. kookoo tabaxal sëñ Touba jumaa ya ca France moo tabaxal sëñ Moutala jumaa ya ca Amérique moo tabaxal sëñ Touba jumaa ya ca Italie kookooy Cheikh Modou Moutala caatu sëñ Touba. Cheikh Modou Moutala moomu moo seexal Alaaji Yanda Diop Alaaji Yanda Diop di sama baay di sama maam Awa Mbaye Gueye ak Maram Sarr Gueye bokku ndey ak baay Awa Mbaye Gueye jur Alaaji Yanda Diop Alsaan Gueye jur Moustapha Gueye muy sama baay ma jur ma ñun ñu doon ay dëgg Fall booba laajee ci Cheikh Modou Moutala dinaa ci wax ndax Cheikh Modou Moutala moo ñun moo ñu xamal kuy sëñ Touba Cheikh Modou Moutala moo daan jugee Touba ñëw Kastoor gane sa maam Alaaji Yanda Diop ñaari guddi Ndakaaru yi di ko def bis ba del ñu dëkk Cheikh Modou Moutala ci biir gi man mii di wax ak yow Cheikh Modou Moutala moo ma maye kon boo ma laajee ci caatu sëñ Touba moomu dinaa ci wax waaw. incha allah wax ji am na solo suma ñaareeli question rek dama koy tënk sax biñ jiitu moom mooy lan mooy 18 safar ak Serigne Touba ñaata at la dund. waaw 18 safar moom ku ne xam na ni Serigne Touba tax ñu di ko def ndax li tax ñuy màggal sëñ Touba 18 safar ba mu jugee ci géej gi ak mitital gañ ko doon mitital moo tax ñuy def 18 safar 18 safar nag doon lu am barke ndax ñun ba ñuy commencé 18 safar café Touba lañ commencé woon bi ci toppaat ñu def laaxu soow bi ci toppaat ñu def ay ginaar bi ci toppaat ñu def juróom benn nag ak ay xar ak ay ginaar bu ren bii nag ñu rey sunu giléem te fas yéene safar nag ba mu neex te bu déwénee bu soobi yàlla yonent bi jëm Serigne Touba day gën a yokk ndax Serigne Touba amul tànk ginnaaw tànk kanam la am te lépp looy liggéey ci jamono jii te liggéeyaloo sëñ Touba Mbàkke wàcc nga te képp kuy jullit dangaa war a liggéeyal Serigne Touba ba dee ndax sëñ Touba moo waral ñuy julli moo waral jullit yi di julli sëñ Touba moo tax murit yi ñame sëñ Touba moo tax ku dul murit sax ñame soxna si boo ma laajee ci Serigne Touba damay yéeg ndax man sama lépp Serigne Touba la sëñ Touba juróom-ñaar fukki at la dund ak ñeent juróom-ñaar fukki at ak ñeent
moom la sëñ Touba dund ñuy ñaan yàlla Mbàkke Balla yàlla nañu yàlla tas si barkeem di ñaanal sëñ Muntaxa mu sëñ Basiiru mbégum jaam ñi Balla Aysa yàlla na fi yàgg te wér lu mu dund doyut man sëñ Muntaxa dama koo bëgg ba dama koo ñeewenti barki sëriñ Fallu di ñaanal soxna Baali Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér Mbàkke Balla Aysa buri lu mu dund doyut di ñaanal sëñ Moustapha Massamba. ca mu ngi noonu nag Safar oblige avec vos tenues rafet na macha allah yanj ma ñëw rek daal di jaxase décor bi soxna si maa lay nuyu di la ziar bu baax a baax su ma la waxoon Serigne Touba ñaata at la def ci kaw suuf. maa ngi leen di ziar lu bari tur bi nag Maam Jaara la Serigne Touba selon man li ma ci jot a xam lim def ci kaw suuf 75 ans la. d'accord moom nee na 75 ans la sëriñ bu tedd boobu dund macha allah soxna si maa ngi lay ziar bu baax a baax su ma la waxee Safar mooy lan exactement. maa ngi delloo ziar soxna si maa ngi tudd Fatou Diouf bon su ma la mënee tontu ci question boobu noonu li ma ci xam ci sama xalaat bu gàtt maanaam 18 Safar saa yu ñëwaan sëriñ Touba da daan wax ne nañ ko santale suñu borom subhanahu wa taala. donc yaakaar naa loolu moo waral Safar. d'accord ci xalaatam bu gàtt nee na loolu moo waral Safar soxna si yow nag su ma la doon wax kan mooy caatu Serigne Touba. soxna si maa ngi lay nuyu di la siyaar di la jox sa wàccuwaay tur bi nag Awa la maa ngi nuyu suñu mbokk taalibe yëpp boobu caatu Serigne Touba nag man boog caatu Serigne Touba Serigne Moutala Mbacke la je pense bien waaw Serigne Moutala mooy caatu sëñ bu mag bi Xaadimul Xaadim. ay ca mbokk internet yi ñoo ko gisee noonu doxantu naa nag tàllal sama micro si quelques populations maa ngi nii nag teex si fii nii ci benn Safar togg nañ mbana kaf nañ foo nañ reen nañ macha allah suñu connaissance tamit enrichir nañu par rapport ak suñuy laaj du jour yi. premier bu njëkk bi moom mooy kan mooy caatu Serigne Touba am na ñu bëri nag ñoo xamante ne nii jot nañ kaa wax muy Serigne Mourtada Mbacke beneen bi si topp moom mooy lan mooy 18 Safar 18 Safar nag moom mooy bésu màggalu Touba bés bi ñuy màggal ku tedd kooku di Serigne Touba beneen bi ci topp moom mooy Serigne bi ñaata at la def la dund. ñu bëri aussi répondre nañ ko bu baax a baax muy 74 ans. Aïcha chers très chers fidèles internautes ce fut un plaisir de partager avec vous cette émission di leen jox dig daje rek beneen jour incha allah avec la même présentatrice bien sûr d'ici là portez-vous bien merci. فلا